mooy ànd ngir ëllëg gii nii mooy dañoo seetlu nit ñi toog nekk ay acteurs politiques dafa bëri li ko waral bokk na ci suñu liggéey te xam nañ ko dinañ ci jóg dañoo seetlu ni jeunes yi fi nekk maanaam ndaw ñi dañoo bëri macha allah tarfakal ba dernièrement ANSD li mu génnee ci rapport am wane na ko te il faut que ñu dem xool leen ndaw ñi pour que ñu mën a jàppale ci réew mi ak yëngu-yëngu yi fi nekk mën leen sensibiliser wax ak ñoom ba ñu mën a jàpp ci suñu liggéey beneen bi li ko waral mooy c'est-à-dire que dañu bëgg a boole ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kaw relation boobu noonu ak ñi nga xamante ne mooy base affective bi mooy ñiy nekk ci suuf bu ñu ko waxee nag du loo xamante ne dañuy tuuteel kii yëkkati kële waaye ci loo gis dina am ñiy jiitu dina am ñi nga xamante ne ñooy toog c'est des administrés loolu nag il faut que mu am benn intermédiaire bi lu ñuy wax mooy ñii di jëlee yenn information yi pour que ñu mën a leeral ñii di nekk ci suuf ci liggéey nguur gi ci liggéey réew mi ak li nga xamante ne mu ngi ñuy xaar mouvement bi nag ànd ngir ëllëg loolu bokk na ci li tax ñu créé ko ñu fondé ko beneen bi nag moo waral dañu bëgg a boole force vive de la commune et ci perspective yi même maanaam ëllëg bokk na ñu génn ci commune gi tàmbale nañ liggéey gi nag tamit boole tout ce qui est association force vive de la commune maanaam les identités remarquables yi fi nekk boole leen ñu mën a mbooloo dooleel leen mën a diisoo pour wax ci li nga xamante ne mooy devenir réew mi yooyu moo ñu tax ñu jóg ne duñu toog ndax bu ñu toogee du baax li xew ci réew mi gis nañ ko am na lu fi nenat waaye am na lu des te lii des noonu moo ñu tax a jóg en tant que jeune de la commune de Fann Point Amitié ñëpp xamee nañ ko ci avancement bu mu am ak liggéey gi nga xamante ne fépp fu ay décision am rek doomu commune gi dina ciy bokk loolu moo waral ñu créer suñu mouvement ànd ceex ñëpp ñi fi toog pour que ñu mën a wax ci réew mi xool proposer ay solution ginnaaw loolu nag il faut que ñu wax pourquoi Amadou Ba pourquoi le candidat du président Macky Sall li ko waral nag c'est simple parce que gis nañ li nga xamante ne le président Macky Sall jot na ko fee def muy TER BRT di li nga xamante ne mooy Promoville ak arène nationale bàyyiwuñu fenn volet sport bi tàggat yaram dem nañ fi ba am fi stade bi nga xamante ne moo gën ci Afrique de l'Ouest ba ñu ngi koy tekkalee sax en Afrique ni bokk na ci juróom yi nga xamante ne moo dàq ci Afrique muy stade Abdoulaye Wade donc yooyu noonu yëpp nga gis ci éducation ñu ngi ko fiy teg muy avancé pétrole baa ngi ñëw pétrole baa ngi ñëw pétrole baa ngi ñëw lépp ngi ñëw fu mu toll nii donc dañuy gis ni vraiment dañu war a voter pour la continuité gën ci jàpp pour que nit ñi mën a avancer pour que Sénégal mën a bokk ci réew yi nga xamante ne dañuy décider sur le plan international sur le plan régional loolu moo waral ñun ñu ne suñu candidat mooy candidat bi nga xamante ne Macky Sall moo ko choisi muy le premier ministre Amadou Ba.
te gëm nañu Amadou Ba c'est le choix idéal ndax réew mi dara umpalew leen ni liñ fi liggéey bëri na waaye defe naa ni am na lu des te li des ni suñu xel dal na ni bés bu nga xamante ne le premier ministre Amadou Ba le candidat de Benno Bokk Yaakaar bés buñ ko falee le 25 février gëm nañ ne dina continuer li nga xamante ne président Macky Sall jot na ko fee teg loolu moo tax suñu xel dal ci ñu ne le mouvement ànd ngir ëllëg dinañu booloo suñu doole proposer ay solutions wax ci ay perspectives pour que ñu mën a fal le président Amadou Ba au soir du 25 février 2024. bu loolu weesoo nag dañuy wax ci suñuy objectif ndax teg mouvement jafewul jafewul waaye il faut que ñu liggéey si suñuy objectif bokk na ci dugg ci population yi dinañu waxtaan ak ñoom dinañu leeral li nga xamante ne loolu la fi nguur gi jot a def ndax ku validé wul li nguur gi jot a def dina jafe nga fal ki nga xamante ne mooy candidat wu Benno Bokk Yaakaar ndax Macky Sall moo ko fi teg moo ko choisi le président Macky Sall donc loolu dinañ ci gën a yaatal ci kaw suñuy perspective di wax suñuy solution ci biir je pense que ci loolu la ñu amoon lu ñuy wax ci le mouvement ànd ngir ëllëg dans la commune de Fann Point Amitié waaw dañuy daaneel nag di remercier maanaam di gërëm di si jiital gërëm gi porte-parole du gouvernement Abdou Karim Fofana mi nga xamante ne c'est un proche collaborateur du candidat le premier ministre Amadou Ba ginnaaw loolu ñu ngi gërëm notre frère et ami Adama Bey di président directeur général AB Corporation di président du mouvement nouvelle génération sénégalaise en marche ndax jàpp na ci liggéey gi bu baax a baax ginnaaw loolu ñu ngi gërëm le président Vincent Bidi nekk fii ñu xam liggéeyam ci commune bi rawatina à la Sicap Rydis fi nga xamante ne fa la sokkee ko muy nit ku disponible di ñu conseiller di ñu jàppale ci lu bëri bu loolu weesoo nag mënuñoo wax te duñu gërëm suñuy xarit tamit bëri nañu fi toog waa grand place bi su ma ko waxee dinañ ko xam samay rak samay àndandoo ñëpp ñi nga xamante ne vraiment jàpp nañ ci bu ñu continuer di lim gëm naan dañuy juum waaye ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp ak yeneen association yi nga xamante ne président yi bokk nañ ci liggéey bi te xam naan dinañ travailler dans l'avenir di gërëm l'entrepreneur également Cheikh bu ma ko waxee dina ko xam git lépp li nga xamante ne teew nañ fi ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen naan vraiment alhamdulilah. maa ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam. salaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Distingués invités en vos rangs, titres et qualités. C'est à la fois un réel plaisir et un honneur pour nous de vous recevoir aujourd'hui pour échanger avec vous sur les enjeux du mouvement And Ngir Ëllëg, mais aussi la place et rôle qu'il doit jouer pour le maintien de la paix et la stabilité de notre cher pays, le Sénégal. Nous vous remercions pour l'intérêt que vous portez sur le devenir de notre cher Sénégal, notre belle région Dakar, ainsi et en particulier sur la belle et stratégique collectivité de ce pays. Je veux parler de la commune de Fann Point Amitié. En effet, And Ngir Ëllëg est né pour les raisons suivantes. 1. Fédérer toutes les forces de la commune autour de l'essentiel. 2. Faire revenir dans la majorité présidentielle des acteurs politiques qui ont gelé leur activité pour différentes raisons.
remobiliser les troupes en reliant le contrat social entre l'élite politique et la base affective. Reconquérir l'électorat jeune, entre autres, en vue de travailler pour la continuité du plan Sénégal émergent. Mesdames et messieurs, chers invités, vous conviendrez avec moi que les relations sociopolitiques sont très tendues partout, mais jamais empêcher les valeurs militants, sympathisants et responsables de cette belle commune de faire le bon choix, surtout en période trouble. Dès lors, nous avons engagé des discussions avec l'ensemble des forces politiques, citoyennes, associations de jeunes et femmes à travailler de façon hardie pour mettre en place ce mouvement dans l'unique but d'élire le Premier ministre, candidat de Benno Bokk Yakaar, M. Amadou Ba. Le candidat de la raison qui avait dégagé le consensus en 2014 autour du plan Sénégal émergent dénommé PSE et de son financement qui a abouti à la réalisation de beaucoup de projets comme l'autoroute Ila Touba, le train express régional, la nouvelle ville de Diamniadio, le stade Omnisport, l'arène nationale, l'hôtel 5 étoiles, le centre de conférence international Abdou Diouf et les sphères ministérielles administratives. Et j'en passe. La mise en œuvre du programme Sénégal émergent, notamment le premier plan d'action prioritaire, créer une dynamique de croissance forte et soutenue sur 5 années consécutives. Vous conviendrez avec moi qu'il y a eu des résultats. C'est pour cela l'événement de ce mouvement. Nous pensons que le TER doit continuer. Le BRT qui sera inauguré bientôt doit continuer. Le PUDC, le piment, Promoville, bourse sécurité familiale, j'en passe. En gros, le PSE doit continuer pour un Sénégal propre, pour un Sénégal de progrès, un Sénégal de tous pour tous. Mesdames et messieurs, pour la continuité de cet ambitieux plan initié par le président de la République, M. Macky Sall, nous avons accepté le choix et nous autres soutenir ce grand économiste de formation. Je vous parlais de Amadou Ba, inspecteur principal des impôts et domaines, de classe exceptionnelle, professeur associé à l'École nationale d'administration ENEA et au centre de formation de la BCEAO, Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest. Ce monsieur qui a gravi tous les échelons de l'administration fiscale, de la Direction générale des impôts et des domaines, où il a conduit de grandes réformes de modernisation du service, à la primature en passant par le ministère en charge de l'économie, des finances et des affaires étrangères, je veux nommer le Premier ministre, M. Amadou Ba, candidat à l'élection présidentielle du 25 février 2024. Je voudrais à cette occasion féliciter notre ami et frère, le ministre Abdou Karim Fofana, ami et frère du Premier ministre. Mesdames et messieurs, la légalité et la légitimité de cet homme qui, dès son entrée dans le gouvernement, a pris aussitôt la matérialisation de la vision du chef de l'État à travers les chantiers du plan Sénégal émergent, ne se pose plus. Nous allons vers une élection présidentielle inédite aux enjeux hautement stratégiques et le candidat M. Amadou Ba est la seule et unique personne capable de faire gagner la coalition Benno Bokk Yakaar du président Macky Sall au soir du 25 février 2024. Sur ce,
Le mouvement And Ngir Ëllëg travaille pour la victoire de ce candidat, Amadou Ba. Voter et faire voter Amadou Ba, le cheval de Benno Bokk Yakaar, c'est choisir la continuité de ces grands chantiers du président Macky Sall. En restant attentif aux recommandations de cette rencontre, je vous remercie de votre aimable attention.